bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli noo. léegi nag képp koo xam ne cat da ko jàpp dama leen di jox lu baax lool ci cat te doy waar lool te efficace lool. képp ko cat jàpp ak lum la sonal sonal ak lu mu sori sori ci sa boo ko defee insha allahu taala bu ci yàlla àndee yow ci sa jëmmi bopp yow mi ko def yaag sa njaboot wala sa alal lum ci man di doon bu soobee suñu borom kenn du ko mën a catu kenn du ko mën a yàq suñu borom dana ko aar suñu borom dana ko sàmm suñu borom dana ko barkeel ba doo ci am dara lu la naqari. ok loolu yaakaar naa am na solo ngeen bàyyi ci xel. léegi nag cat bii nga xam ne moom laa doon wax léegi cat bii nga xam ne moom laa doon wax te mbokk yi gis nga cat lu ci Maam Moor Mbàkke wax jàpp leen ne am na lu bàyyi. cat lépp lu ngeen dégg kilifa mu wax ci wàllu cat ci ay musibaam jàpp leen ne am na lu bàyyi. lan la wolof yi di faral di wax cat bu rëyul semmal. xam nga da ngay dégg ñu naan wax moom jigul sax bant rawatina doomu aadama jëlal nit ko toll na ko neex mel ne mbër nga teg ko ci kanam nit ñi ñuy wax ci moom léegi tey mu mel ne bant parce que day jeex takk. gis nga cat léeg-léeg nga dégg mbokk yi naan waaw nangam ak nangam fu mu existé ci alxuraan fan la existé ci diine nangam ak nangam ci jamono yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam secret boobu sax dinaa ko mës a indi fii ci émission bi. dafa am benn waay boo xam ne da daan def lu mu xool mu yàqu benn bis mu am kenn ku ñu ñëw ne ko yow day sa gëléem gi taaru na taaru goo xam ne dañuy moytu diw gis ko diw day bu ko gisee sa gëléem gi boo moytuwul day faatu mu daan ne diw moomu mënu ci dara ñu ne ko acca bismillah bi diw moomu agsee daal ne ko jàkk xool gëléem gi gëléem gi daal di jékki-jékki ne jal-jal daal ne groupe sukk ne daal la daanu mel na lu dee ñu defal ko ay déebaa déeb bindal ko ay fatiha bindal ko ay wa in yakaadu bindal ko ay ayatu kursi yu bindal ko ay falaxeeg naas yi xëpp ko yëg ubbi gémmiñ gi defal ko mu naan gëléem gi jékki-jékki nooyi ne xineet dal di jóg taxaw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ la jàngal lan mooy sababu nuzoolu wàccug wa in yakaadu lazina kafaru wa in yakaadu lazina kafaru muy yéefari la yaslixuunaka bi abseerihim lamma samihu dikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa dikrun lil alamin. mbokk yaakaar naa ne aaya bii kese buñ ca taxawoon waxtaane ko émission bi yépp ñu yemale ko ci aaya wa in yakaadu bii doy na sëkk ñu xam ne kon ndekete cat lu existe la ci alquran ak sunna. jàpp ma ne itam nag am na ko weddi ci jullit ñi mboolem divergence yi nga xam ne mi ngi am ci jullit ñi man gëm naa lii man gëwma lii gëm naa sëriñ bee kii ne gëwma sëriñ bi nangam ak nangam divergence yooyu yépp gisaguma fu ñu wóotee naan cat am na ñi naan cat amul ba ma juddoo ba tey mësuma dégg ko ne cat am kon lu existe la. kon yow mi nga xam ne gëmoo woon ay affaire cata gi bay boo bis ni ngi tey nga gëm ko parce que koo mën a gëm wala foo mën a gëm wala kuréel boo mën a bokk jàppal ne considéré nañ cat xam nañ ne lu am la ndax yonent bi gën ko yàlla bind cat jàpp na ko cat jàpp na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi tëdd ba sonn ba mënta yëngu loolu moo waral falaxeeg naasi wàcc qul a'uuzu bi rabbil falaqi ak qul a'uuzu bi rabbin naasi mu wàcc ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom jox ko ñaari saar yooyu muy muawisataani muy ñaari musluwaay yi mbokk yi lii kay doy na sëkk ci misaal. léegi nag képp koo xam ne cat da ko jàpp dama leen di jox lu baax lool ci cat te doy waar lool te efficace lool. képp ko cat jàpp ak lum la sonal ak lu mu sori ci sa mbir ak lum la dugg ak lum la man di yàqal ci àddina donte yàqal na la ba jàpp nga ne say mbir c'est trop tard dara mënatu la sotti mbokk yi lii may bëgg a wax boo ko defee cat dañ ci yow ba jeex tàkk te dootu la jàpp. da ngay bind tabbat yadaa basmala bi nag du ci bokk bismillahi rahmaani rahim bi doo ko bindaale
da ngay bind kun a'uuzu billahi bismillahi nga bind tabbat yada abi lahab wa tabba maa axna wala maa axne warsa wala xafsu boo ci jàng baax na anhu maaluhu wa maa kasaba sayasla naaran saata lahab wamraatu xammaalatul hatab fii jiidiha hablum min masad boo ko bindee ba mu yegg nga bind ko ñetti yoon 3 fois aram jëlal lii ngay bind tabat yadaa ki dégg wolof ñu ne ko ñetti yoon la koy bind ki dégg français ñu ne ko 3 fois la koy bind boo bindee ñetti tabat yadaa yii ma wax ba noppi nga wut làmmiñu bëy moom yomb na làmmiñu bëy yomb na boo demee ci daral yi boo demee ci jaaykat yi bëy yi wala nga dem ca dibiteri yi attention nag ba ma koy njëkk a wax am na lu ma ci leeral a gutoon mooy doo wut làmmiñ wu ñor ba noppi parce que xam nga nit ñi dañoo naqaree waxtaanal mas naa fay waxtaane ñambi bu yokk awra ñambi boo xam ne da nga ciy bind ay baat boo noppee nga lekk ko ba mu jeex am mbokk mu naan boo koy baxal da nga ciy def jimboog ñi naan da nga ciy def liyeeg ñii naan da nga ciy def laajeg ñii naan dolli maak yu kenn xamul lu ne ñu di ko laaj dafa am yoo xam ne buñ la ko waxee li gën mooy ka wax la mu wax fam tàmbalee ba fam yem loola mooy li ci am jàppal ne lu mu ca waxul rek amu ca ci misaal boo ñëwee ci sëriñ mu ne la boo demee génneel sarax sàngam boo demee génneel ñetti ganaar nga génne ko sarax yow kay demal nga génne ñetti ganaar la nga génne ko sarax waaye dañ fay nekk naa ginaar ya yu xonq lay doon wala yu ñuul léegi nag nga commencé nag di leen préciser ndax ginaar gi day xonq aram sa lii day bu mënoon a keppe ci suuf waaw parce que mi ngi yàq sama sañse bi waaw mi ngi yàq sama sañse bi waaw parce que bëgguma fil gi feeñ léegi nag boo ne leen génneel ñetti ginaar ñu nekk fa naan gu ñuul ak gu xonq ak ginaar gu buloog ginaar gu wert ak ginaar gu sokalaak léegi nag bu ko defee muy commencé compliqué nga ne ko joxe ko mu naan ku ma koy jox ndax jigéen laa koy jox ndax góor laa koy jox ki ma koy jox paa lay doon wala mère lay doon wala ab liir laa koy jox nga pare ca loolu ñu naan la ban bis laa koy génne nangam ak nangam yooyu yépp amu ci léegi nag kon buñ la dee wutal làmmiñu bëy bu ñorul waaye boo fa nekk naan bëy bu góor ak bu jigéen ak bëy bu xonq ak yow làmmiñu bëy dañ la ko mën a indil nga xam làmmiñ wi ci bëy wu xonq wala wu ñuul la génne am na yoo xam ne caaxaan la moo tax wutal làmmiñu bëy bu ñoragul bu kenn toggagul nga lakk ko bu la neexee mën nga wut fooy aluminium yii baax na fooy aluminium yi loo ko mën a lakke baax na yaa xam ci këriñ nga koy teg yaa xam ci matt nga koy teg yaa xam ci fuur nga koy dugal boo jëlee sa fooy aluminium bu la neexee itam boo amul fooy aluminium mën nga koo jël nga teg ko noonu ci sawara bi nga lakk ko ba mu xëm ba nga xam ne boo ko bësee moqarndi ko mu tas doon sunguf nga jël làmmiñu bëy woowa boole ko ñetti tabbat yadaa yi nga bindoon boo noppee nga sangoo ko 3 jours ñetti fan nga koy sangoo bu soobee yàlla mbokk yi bu la neexee boo ko defee jërul ngay dem ci sëriñ jërul ngay dem ci buxaaba jërul ngay dem ci benn ñaankat bu la neexee boo ko defee boo noppee mën ngaa dem sa yoon waaw loolu yaakaar naa mbokk yi doy na sëkk ci loo xam ne dafay musle ci wàllu cat te cat moo sonal bismil ilaahi ci barkeb sayxi faddilu mi buur yàlla dolli noo